Assalamu alaikum internet yu sen media tv yi ñoo ngi leen di jaajeufal te di leen wax gën way di abonné ci chaîne bi vidéo yi tamit bu leen koy faté dé leen koy aimé bu baaxa baaxa baax Mohamed Lamine Correa bi nga xamantene ci attaquant la nekkon fi ci Ligue 1 sénégalaise bu tojon ko Lamine Correa bobu nak ba légui ma ngay wëy di wone bopam tay match bi nga xamantene ci daf ko doon jouer ci clubam ba nga xamantene ci fa la nek moy Liepaja mom tay dafa wone bopam da di duggal ba paré def participative mom Lamine Correa ba légui ma ngay wëy di wone bopam mom ancien joueur bu AS Pekin bi budé ñancho bi muy Sadio Mané comme niñ leen ko doon waxé mom joueuru Al Nassr bi mom nak Sadio Mané dem na ci clubam bi nga xamanteni si mom ko jëndé yagul mu nek Bourges foot 18 wala Sadio Mané yegg na fa comme ni ngeen ko gisé ni mu and ak conseil bob nga xamanteni si modi Bakary Cissé mi ngi nonu gaay Sadio seytina wa clubam mu nek Moussa Konaté ak ay coéquipier mom ñancho bi tay ci suba la fa wacc li nak nouvelle la bo xamanteni si xamna ni dina neex sénégalais yu bari wala mais nak nim ñëwé c'est malheureux parce que mom Mamadou Lamine Camara bi nga xamanteni si ma nga fof ci RS Berkane mom dafa am gañu bu ndaw ak clubam Mamadou Lamine Camara bobu nga xamanteni si bes la El Tactico convoqué ko dembu mu daal di noddu teuram mom Mamadou Lamine Camara bobu nak du mujjé ñëw légui nak comme Mamadou Lamine Camara ñëwul El Tactico daf koy remplacer mais nak par un défenseur lokay remplacer mu nek jeune défenseur sénégalais bi nga xamanteni si ca jambar la nekkon te légui mu nek fof ci FC Barcelone mu nek Mikayil Ngor Faye wala gaay fayé ni sen mbokk bo nga xamanteni si mom moy Mikayil da fay ñew ci tanière bi wala El Tactico daf ko convoqué gannaaw bo Mamadou Lamine Camara blessé mu ñew nak diko remplacer mu nek gaay nouvelle bo xamanteni si bu neex lay doon pour Mikayil Ngor Faye bo nga xamanteni si ma ngay def ay jaloré fof ci FC Barcelone ba nga xamanteni si fa la nek lolu sax mom motax Barça jot na ay offre yu bari jot na ay proposition yu bari mais Barça ba légui nanguuta jaay défenseur central gaucher bi nga xamanteni si moy Mikayil Ngor Faye parce que ñom Barça da no gis ni Mikayil ko am avenir le Mikayil bobu nak yalla def na day bok ci jeune joueur yi nga xamanteni si dañuy téla ñew ci tanière bi mi ngi nonu gaay mom Mikayil da fay débarqué wala da fay def téwam ci tanière bi mu nek lo xamanteni si nouvelle bu neexa la ñu koy wax mu dal jamm ak yeneen joueur sénégalais yi nga xamanteni si ñoomit ay xalé lañu don gan ci tanière bi ñi ngi leen di wax ñom ñep ñu dal jamm budé joueur Cameroun mi nga xamanteni si mom modi Wilfried Douala wala mom nak Wilfried Naha de Nathan Douala nga xamanteni si 17 ans la am mom fim toll ni da fay dem ci Europe hein club turc bi nga xamanteni si mom modi Antalya Sport mom mo koy signer lolu clubam mu nek Victoria United confirmé nako du mom kess nak moy dem parce que amna benen joueur bo xamanteni si mom lañuy mom lay andal mu nek Ewane Enopa fils mom bo tamit da fay dem fofu ci Antalya Sport budé ball djiba bi nga xamanteni si biñ ko daké ci bop génération foot ak légui yagul mom nak ball djiba dem na fofu ci Cal Sport wala Cal Sport djel nan ko pour mo daal di bok ci sen staff bi mu nek nak ball djiba bo xamanteni si mom danako chemoul parce que dañ ko daké ci génération foot gannaaw gi ñi nga xamanteni si ñoy Cal Sport ñom ñoko signé information bi rek ñu ko jàngé ci LCN Jor Real de Madrid bi nga xamanteni si moy Brahim Diaz nak waxna ci coéquipier bi nga xamanteni si anglais la mu nek Jude Bellingham mom nak Brahim Diaz néna Jude Bellingham joueur la bo xamanteni si bu incroyable la joueur la bo xamanteni si dal man yeen say sax dama koy wax niko yow lepp nga am ci football lepp nga wara meuna def ci football joueur ga bo xamanteni si tu es hors du commun néna lool la koy wax niko say qualité ak sa personnalité mayna la ci bir terrain nga meuna def lepp lo xamanteni si joueur daf koy def ci football bi mi ngi nonu gaay mom Brahim Diaz lool la wax coéquipier bob nga xamanteni si mom modi Jude Bellingham ni nga xamanteni si ñom ñoo di Atletico de Madrid nak ñom dañoo paré pour daal di prolonger contrat ou sen joueur bi nga xamanteni si moy sen capitaine mu nekk koké gaay fimu toll ni digënté mak Atletico de Madrid Fabrizio Romano néna danaka waxtaan bi fété na bor néna nak li tax waxtaan bi yomb moy ñaari parti ño bok liñu bëgg wala am Atletico dafa bëgg koké tok koké us tamit mom bëggul jogé fofu ci Atletico de Madrid mi ngi nonu gaay ku bëgg fumu fanan ak ku bëgg ku ko wétali
tejal buntu bi du len bolé mi ngi non koké du yag dara dina xatim contrat bu bes ak Atletico de Madrid bobu nak inshallah suba dañuy am lant ak FC Barcelone mu nek gaay yu match bo xamanteni ci match choc la match bo xamanteni ci match bu nara neex lay doon Barça bobu nak li meun na ni nouvelle bu neex la wala mu nek sen joueur bi nga xamanteni ci moy Ferran Torres ni di as nena ñu parena wala parena werna bu baakha baakha baax pour jongante sen match suba bobu nga xamanteni ci ñom Barça dañ koy amal contre Atletico de Madrid sen match bobu nak ñom Barça sen entraîneur mu nek Xavi Hernandez néna suba wala mom nak Xavi dafa nekkon ci conférence de presse mu ni suba am nan match bo xamanteni ci match bu difficile lay doon match bo xamanteni ci dal du yomb mais nak lu bax la ci fi nga xamanteni ci fi lan tollu ni parce que actuellement ñoo ngi commencé wat di jappat confiance muy supporter muy joueur muy tout le monde mune nak match suba bi dafa ñew ci waxtu bo xamanteni ci waxtu bu baaxa baax la liñ ci bëgg dal moy dem ci gardu 3 points yi dat koy doli ci points yi nga xamanteni ci mom lañu am wala match la bo xamanteni ci dal lepp lu mën ta xew rek ñun bëggu ko perte te bëgg nañu gagner 3 points yi ñu laaj ko nak ci Paris Saint-Germain muni Paris Saint-Germain bokk na ci club yi nga xamanteni ci ñoo ëpp doole ci actuellement ñi xam ñoo qualifié ci quart de finale yi bokk na ci club yi nga xamanteni ci ñoy gëna jafé jongantel muni nak gannaaw bu defé tirage bi ñu wara jongante ak Paris Saint-Germain dañu gis ni carrément match la bo xamanteni ci dal ñaari équipe yépp ay équipe yu am doole lañu match la bo xamanteni ci dal du yomb mais nak ñun Barça match retour bi ñun ñoy dalal lolu tamit point la bo xamanteni ci bu am solo la bu positif la Paris xamna sen entraîneur moy Luis Enrique sen yenn joueurs tamit xamna leen mune nak mais dañuy concentré wu ci match bi nga xam mom lañuy amal suba parce que suba dal scénario la bo xamanteni ci war nañ ci wone sun bop wone ci ñun deug deug Barça suñu xar kanam loolu dinañu jappalé ci yenen match yi nga xamanteni ci mi ngi ñew ba ci suñu match contre Paris Saint-Germain parce que match bu am solo la mune mi ngi ci xaar ay joueurs mi ngi ci xaar aussi tamit Joao Félix bi nga xamanteni ci mo bo tamit match bobu matcham la ñu laj ko ci kaawu joueur bi nga xamanteni ci moy Kubarsi mune Kubarsi dal ma ngi japp ni ay mbiram du démé comme mbiru Pedri xamna nak blessure lay wax mune contane nan trop ci mom jeune joueur la bo xamanteni ci day joxew ba jeex tak day woné bopam Luis de la Fuente nak lim ko convoqué ak équipe nationale bu Espagne lolu lu bax la mom Kubarsi daf ko mérité parce que daf ko woné mune nak yenn joueur yi nga xamanteni ci ay xalé lañu nek fi Barça vraiment ay joueur lañu yo xamanteni ci bëgg nañ équipe bi gëm nañ ko té ñong fi woné seen bop bu baaxa baax ñu laajaat ko nak ci benen question niko mé Paris bobu digënté mak Barça kan moy favori mom Xavi mu daan ni Paris Saint-Germain probablement moy favori li tax ma wax Paris Saint-Germain moy favori parce que Paris ñom ñi ngi recruter ñi ngi jënd joueur yi leen neex mais ñun nak wa FC Barcelone xam ngeen ñun dañu né ci situation bo xamanteni ci bu wuté la mu ni mé nak boko jëlé ci expérience Ligue des Champions ki ëpp limu gagné trophée bi na nga nan Barça moy favori mais man nak damay xol ci li nga xam mo président li nga xamanteni ci moy daw actuellement mu ni nak fi mbiri toll ni bo xolé na nga nan Paris mo nek favori parce que Paris jënd na joueur yi nga xamanteni ci mom la bëggoon bu dé Barça nak mom mbir mi dafa wuté mu ni nak joueur bi nga xam moy Joao Félix joueur la bo xamanteni ci ko am caractère la té bëgg na woné bopam fi ci FC Barcelone ko am talent la suba dal xamna ni mom paré na pour dal di def match bo xamanteni ci bu reuy la mune nak avant ñuy jouer contre Paris Saint-Germain match bobu am nañ yaakaar ni Frank De Jong dina mëna wër ba delsi wat ci terrain yi mune Barça équipe la bo xamanteni ci dal bari na ay jeunes joueurs ñu ci bari nak amuñu expérience mais amna tamit ay grands joueurs yo xam ñoo ngi seen wet liñuy liggéey ni du pour aussi du pour ren rek saison bi nek ni mais yenen saison yi nga xamanteni ci mi ngi ñew dañu bëgg liggéey ba dal Barça ci saison yi nga xamanteni ci mi ngi ñew du am jafé jafé loolu nak ñing ci déggo ak ñi nga xamanteni ci ñoo yor walu bobu muy déco bi nga xamanteni ci mi ngi def liggéey bo xamanteni ci kenn amul lum ci douté muni nak Griezmann ñu laacc ci Griezmann muni Griezmann joueur la bo xamne dama ko bëgg grand joueur la bo xamanteni ci day woné bopam ci rawaté na ci match yu magi organisateur la day jouer ci digue bi ci milieu bi nono samit lay jouer ci attaque bi man dal joueur la bo xamanteni ci nawna ko lol nekkon na Barça nak li tax togul Barça lu ci ëpp problème financier la mais joueur la bo xamanteni ci ko am dayo la bu ne nak équipe bi nga xam moy Barça actuellement mo ngi jëlat envergure mu ne parce que lol nang koy gis ci supporters yi nit ñi ngay gis ci mbedd bi nit ñi nga xamanteni ci dañuy wax ci Barça
ñom ñep gëm nañ ni Barça mi ngi ñëwaat ci niveau bi nga xamanteni ci ci la nekkon ñi ngi amaat ben enthousiasme bi mu nekk nak lo xamanteni ci lu bax la té loolu sax liñu ko gëna may moy Napoli bi nga xam jaar nañ ci koom ci quart de finale yi en tout cas dal ñun Barça mérité nañ delu ci place bi nga xamanteni ci ci la nekkon té gis ngeen qualification bi nga xam qualifier nañ ko ci quart de finale yi économiquement lool dafa gëna taxawal dafa gëna défar suñu taxaway dafa gëna défar suñu taxaway gaay daanaka cadre yoyu mom la Xavier Rotal tay ci conférence de presse bi nga xamanteni mom la doon amal di wajal sen match suba contre Colchonore fi mu nek wa Atletico de Madrid gaay sen media tv le wey len di abonner di aimer bu len neexu tamit ngeen di partager.